الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما kon incha allah ñu tàmbali téere bi nga xam ne mooy al arbaun an nawawiya dale rek ci li nga xam ne si moom mooy al muqaddima mooy li nga xam ne moom mooy la borom téere bi ubbi ab téereem mu ni bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin muy ni cant ñeel la borom mbindeef yi qayyumi samawati wal aradin kii taxawee mbiri asamaan ak suuf yi ki nga xam ne moo taxawee mbiri asamaan yi ak suuf lépp lu ci nekk di dox moom moo koy doxal moo leen bind waaye moo leen yore desal leen li fi dox lépp it ci ndigalam lay doxee wa mudabbiril xalaa'iqi ajmain mooy doxal mbiru mbindeef yépp baaxisi rusuli moom mooy yónni yonente yi nga xam ni ñoom ñooy yore mbiru diina di ko leeral salawaatuhu wa salaamuhu alayhim yàlla na xewalam ak jàmmam wàcc ci seen kaw ñoom yonente yooyu ilal mukallafiin yonente yooyu nga xam ni ñoom la yónni ilal mukallafiin a jëm ci ñi nga xam ni ñoom lañ togg jëf farataal ci ñoom ay jëf li hidayatihim ngir gindi leen wa bayaani sharaai diin ak leeral li nga xam ne moom mooy santaane diine bid dalail al qat'iya ci ay tegtal yoo xam ni yu wóor la wa waadixaatil barahin ak ay firnde yoo xam ne yu leer naññ la ahmaduhu ala jamii niamihi ahmaduhu dama koy sant ala jamii niamihi ci mboolem xewalam yi moo xam xewlu diine wala xewlu àdduna la wa asaluhu ma koy ñaan almasida ndollent min fadlihi ci mbaaxam gi ak ngëneelam wa karami ak terangam moom mi nga xam ne li mu yor du jeex wa ashhadu may seede an laa ilaha illa allah am kenn ku ñu jaam ci dëgg ku may yàlla alwaxid ke di kenn te yemut ak kenn alqahaaru ka di notaakoon bi nut lépp te dara tëwu ko dara mënu ko jaaxal alkarimu ka di aji tedd ji di teral ko neex alxafaaru ka di jéggalaakoon bi nga xam ne ku yaatu njégal la di jégal képp woo sàkku ci moom mu jéggal la wa ashhadu maa ngi seede anna sayidana naka suñu sang muhammadan muhammad abduhu ab jaamam la du yàlla wa rasulu ndawam la it yemut ak ñeneen ñu dul moom kon jaam la kenn du ko jaamu waaye ndaw la des koy topp ngir yàlla wa xabibuhu nekk xabibam muy soppeem wa xaliluhu dib xaritam timit mu dajale ñaari melokaan nu wuteek ñi nga xam ne dañu ñëw ni mooy moom xabib la waaye ibrahimul xalil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yàlla jàpp na ma xarit comme ni mu ko jàppee ibrahim xalil moom mooy li gën a kawe ci wàllu maanaam jigéel ak cofeel maanaam mooy ni ko yàlla bëggee mook ibrahim moo féete kaw na mu bëgg ñeneen ñi ci des ci yonente yaag ñi leen féete suuf mu ni afdalul maxluqin moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën ci mbindeef yi al mukarrami bil quraanil aziz mooy ki nga xam ne dañ koo teddal dañ koo teral ci alquran ji nga xam ne mooy alquran ju tedd ci al mujizati al mustamirra alquran ji nga xam ne mooy kemtaan bi nga xam ne dafay continuer di wéy du dog mukk ala taaqubi sinin ànd ak toppante jamono yi wa bi sunanil mustanira lil mustarshidin mooy ki nga xam ni moom lañu teral ci sunan yi nga xam ni dafay leeral ñeel ñi nga xam ne dañuy sàkku ak njub lil mustarshidin ñeel ñi nga xam ne dañuy sàkku njub al maxsuusu bi jawaami'il kalim moom mooy yonente boobu nga xam ne dañ koo jagleel jawaami'ul kalim mooy ay wax yu gàtt yu làmboo maanaa yu bare lu demee ni ki ahadis yi nga xam ne al imam an-Nawawi indi na ko ci téere bi benn bu ci nekk rek dafay nekk qaa'ida maanaam ab règle loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni utiitu jawaami al kalim dañ maa jox
jawaami ay baat yu làmboo maxnaa yu bari baat yoo xam ni dafa dajale lu bare bari ci ay maana mu ni wa samahati diin moom mooy ki nga xam dañ koo jagleel samaaha diin mooy yombug diine mu yore diine joo xam ne yomb la dara jëfigu ci yàlla wax ni wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj teguñu leen ci diine ji benn xat-xat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna diina yushrun walan yushaadda diina ahadun illa galaba diine lu yomb la kenn maanaam du jéema notante ak diine lu may ni diine dana ko not salawatullahi wasalaamu alayhi yàlla na maanaam xewalu yàlla ak muccam jàmmam wàcc ci kawam wa ala saairi nabiyin ak ci ñi des ñépp ci yonente yi wal mursalin ak ñi nga xam dañ leen a yónni muy ndaw yi wa ali kullin ak ci ña nga xam ne ñoo topp yonente bu mën a doon ci yooyu wa ala saairi saalihin wa ala saairi saalihin ak mbooleem maanaam ñi des ci ñi nga xam ne ay gaa yu baax lañ moom jaamu yàlla yi nga xam ne ay jaamu yàlla yu baax lañ kon dafa julli ci ñëpp képp koo xam ni ku baax nga ginnaaw bi mu jullee ci yonente ak ñi nga xam ne ñoo leen di topp mu ne amma baadu nga xam ni kon loolu dafay làmboole malaayika yi ci seen bopp dañ ci dugg dañuy dugg ci mooy képp koo xam ne saalix la rek dafay dugg ci ñaan googu moo xam nit la moo xam jinne la moo xam malak la mu ne amma baadu ginnaaw lii fa xad ruwina an ali ibn abi talib nettali nañ ñu jëlee ci ali ibn abi talib radiyallahu anhu wa abdillah ibni mas'ud jële tamit ci abdullah ibni mas'ud wa muaz ibni jabal naka noonu jël ci muaz ibni jabal wa abi darda ak abi darda wa ibni omar ak ibni omar wa ibni abbas ak ibni abbas wa anas ibni malik ak anas ibni malik wa abi hurayra ak abi hurayra wa abi saidin al-xudri radiyallahu anhum ak abu said al-xudri mu ni yàlla na yàlla gërëm leen ñoom ñëpp mu ni nettali nañ ñu min turuxin kathiraat ci ay maanaam yoon yu bare ba maanaam ay asanit yu bare bari bi riwaayatin mutanawiaat ci ay riwaaya yu wuute lan lañ nettali jële ci ñoom anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ni yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na man xafida ala ummati arbaina xadiisan ku mokkal ci sama xeet wi ñeent fukki xadis min amri diiniha maanaam ci mbirum diinem ba'athahu allahu yowma alqiyaamati fi zumrati alfuqahaai wal ulama képp koo xam ni maanaam mokkal na ci xeet wi lu mat ñeent fukki xadis ci mbiru diinem yàlla dana ko dekkal yowma alqiyaamati fi zumrati alfuqahaai wal ulama ca mbooloom ña dégg fiq ak mbooloom boroom xam-xam ya am na ci riwaay boo xam ne wa fi riwaayatin ba'athahu llahu faqihan aaliman ka def loolee mu ne yàlla daf koy dekkal yawmal xiyaama mu nekk ku dégg fiq ku nekk boroom xam-xam wa fi riwaayatin ci riwaayati abi darda mu ni la ca ñëw mooy maanaam ci palaasu fi zumratil fuqaha wal ulama moo di ni wa kuntu lahu yawmal xiyaamati shafihan wa shahida wala boog ñu yokk ko ca ci riwaayat abi darda dañ caa yokkoon mu ni wa kuntu damay nekk loo ñel ko yawmal xiyaamati shafihan di aji tinu wa shahidan nekk koo xam ne si ni tamit dama koy seede mu ni wa fi riwaayati ibni mas'ud ci riwaayat ibni mas'ud xiila lahu dañ koy wax moom mi mokkal loolu ni ko udxul dugal min ay abwaabi jannati shita dugal ci bunti àjjana bu la ca sopp wa fi riwaayat ibni omar bu demee ci riwaayat ibni omar mu ni daf caa ñëw ni kutiba fi zumratil ulama wa xusira fi zumrati shuhada dañ koy bind ca mbooloom boroom xam-xam ya dekkal ko yawmal xiyaam ca ña nga xam ne ñooy mbooloom ña nga xam ne dañoo shahid dañoo am martabab koo xam ni ku martir la mu ne wattafaqa dëppoo na nag alxufaaz mooy mokkalkati xadis yi ala annahu ni xadis bii nga xam ni mooy wax ni ku mokkal ñeent fukki xadis ci mbiru diineem melokaan yi danga ko am yawmal xiyaam mu ni alxufaaz ñi mokkal xadis dëppoo nañ ala annahu xadisun daif ni xadis la bu wéradi du xadis bu wér wa in kasurat turuquhu doonte ay yoonam di ay asaanidam bari nañ lool mu ne waxad sannafa taalif na al ulamaa boroom xam-xam yi radiallahu anhum
fi hada al baab ci bunt bi liñ gën di xamee ñu dul saxaaba yi ñu leen di ñaanal yërmande rahimahumullah, waaye nag dagan na ñaanal leen li nga xam ne mooy ar-rida su fekkee nit ki nekkul loo xam ne daf koy taqoo. maanaam loolu saxaaba yi lañ fi gën a xamee di wax ni radiallahu anhu benn ngir ak ñaan wala xibaar pour won ni yàlla gërëm na leen, waaye tamit di leen ñaanal li nga xam ne ngërëmul yàlla pour mu yokk. waaye ku dul ñoom maanis na koo jëfandikoo ci yow léeg-léeg, waaye du nekk loo xam ni nit ki daf koy iltizaam ba nga xam ne day mel ni kooku dañ koo ilxaq ci ñi nga xam ne ñooy saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon mu radiyallahu fi hada al baab maa laa yusa, maanaam boroom xam-xam yi taalif nañ ci bunt bi di taalif ñeent fukki xadis maa loo xam ne laa yusa defu ko takk min al musannafaat, maanaam pour wane lu bari la rek. li mu ci jublu mooy lu baree bari la, waaye tekku ni luñ munta takk la. kon arab day waxee noonu léeg-léeg maa laa yusa mooy loo xam ne bari na lool daal ba nga xam ne takk ko yombut. fa awalu man alimtuhu sannafa fihi, mu ni ki ma njëkk a xam mu taalif ci wàllu woowu te mooy taalif ñeent fukki xadis mooy abdullahi ibnu al mubarak, mooy abdullahi ibnu al mubarak muy ku ñu xam. tumma topp muhammad ibnu aslama atuusi al aalimu rabbaani, naka noonu alxasan ibnu sufyaan annasaa'i wa abu bakr al ajuri wa abu bakr muhammad ibnu ibrahim al asfahani ak addaaraqunni ak alxaakim ak abu nuaym ak abu abdirahman assulami ak abu said almalini ak abu usman assaabuni ak abdullah ibnu muhammad al ansaari ak abu bakr al bayhaqi, muy ay boroom xam-xam yu siiw yu ñu xam. wa xalaayiq ak ay mbindeef laa yuxsawna yoo xam ne dee su leen takk, maanaam ngir seen bariwaay ñu bari daal la bëgg wax min al mutaqaddimina wal mutaaxirin, te ña nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon ak ñi nga xam ne ñoom mujj ci boroom xam-xam yi. wa xad istaxartu llaha taala, mu ni tànnuloo naa yàlla mu kawe mi, maanaam def istixaara fi jamci 40 xadiisan ci dajale ñeent fukki xadis iqtidaan bi haulaai al aimma, ngir roye ko njiit yi al alaam yu siiw yi. wa xufaadil islaam, nga xam ne ñoom ñooy mokkalkatu lislaam, ñi nga am ay boroom xam-xam lañ yu dajale ci xam-xami lislaam rawatina xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mokkal ko jàllale ko ci xeet wi. mu ni kon damay taalif ci 40 roy ñi nga xam ni daanaka mat nañ fanweer fukk ak ñett ci ay borom xam-xam yoom taalif nañ ci wàllu ko ci ñi mu tudd, ànd ak ne am na ñu bari ñoo xam ni tudd leen, maanaam ñu mu tudd rek mën nañ loolu, waaye mu yokk ci ne wa xalaayiqu laa yuxsawna min al mutaqaddimin wal mutaaxirin, maanaam kon ñeneen ñu baree bari taalif nañ ci wàllu googu. mu ñëw kon di topp seen tànk di leen roy, ànd ak ne xam na ni xadis bi tegte la loolu lu daif la, lu wéradi la. mu ni waxad ittafaqa al ulamaau ala jawaasi al amal bil xadisi daif fi fadail al amal, mu ni boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci dagana jëfe li nga xam mooy xadis bu daif fi fadail al amal. loolu nag manees na wax ni fii nazar, maanaam am na ñoo xam ni ànduñu ci loolu, am na ñoo xam dañoo wax ni wa fi saxiixi gunya wa fi saxiixi kifaaya, maanaam li nga xam ne moo wér sax ci alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lépp lu nit ki soxla ci mbiru diineem, moo xam farata la moo xam jëf ju baax la, boo demee da nga ko fekk ca loole, maanaam loola daal doy na sëkk. lu waay di wut na yem ci loola, waaye jurut muy wuti loo xam ni jëf buñ sopp la ngir di ko sàkkoo ci xadis bu daif. te loolu mooy li gën a wér, ànd ak ni ñi nga xam ni dañoo daganal loola ay charte lañ teg yoo xam ni mooy tax maanaam mu dagan nga jëfandikoo xadis boo xam ne si ni bu wéree di la. am na ci ñoo xam daanaka charte yañ teg boo koy xool daanaka dafa lay delloowaat rek ni day mel da ngay delluwaat ca la nga xam si ni moom mooy lu wér. am na ay détails yuñ ci def. ala kulli xaal boo delloo ci li wér daal lépp looy wut ci lu baax danga ko ci fekk. mu ne wa maa dalika fa laysa ictimaadi ala hada al xadis, ànd ak ni boroom xam-xam yi dañoo wax ni dagan nañuy jëfandikoo xadis bu wéradi ci fadailul amal. mu ni ànd ak loolu man nekkul ni sama sukkandiku ci taalif bi mooy
hada al xadis mooy xadis bu wér di bi nga xam ni dafay wane ni ku taalif wala ku mokkal ñeent fukki xadis boo dekkee ma xam dañ lay booleek ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yaag ñu dégg fiq wala yu ni demee bal xawlu sallallahu alayhi wa sallam mu ni li nga xam ne moo ma poussé kon ci taalif fi l ahadis saxiixa nga xam ne kon dafa mel ni que roy gi daal maanaam dajale gi moom mooy rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo santaane loolu moo santaane nga jàllale xam-xam waaye daal jëmmi taalif ci arbain kooku moom daf koo def comme ni mu jiitoo iqtidaan bi haulaai al aimati al alam wa xufaadi al islam mooy ñu ko jiitu ci wàll boobu taalif ci waaye dëgg-dëgg li ko poussé ci mbir mi moo di ni la nekk ci tuyaaba ci loolu maanaam jubluwaayam du arbain boobu daf caa royeñee waaye jubluwaayam ci dajale gi moom mooy am tuyaaba ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax te muy lu wér alxuraan saxal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko ci sunnaam loolu tax mu ni kon li ko posé ci taalif li mooy loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ay ahadis saxiixa yu wér te bokk na ca li yuballighi shaahidu minkumul ghaiba maanaam ki teewe ci yéen na jottali ka nga xam ni si ni teewut mooy rek képp ko xam dara kon na ko daal di xamal ku ko xamutoon dañ ciy déggee loolu maanaam wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam nadara allahu mra'an samia maqaalati fa wa'aaha fa addaha kama samia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yàlla naatal nit koo xam ni dégg na samay wax daal di koy mokkal daal di koy joxe comme ni mu ko déggee maanaam jàllale ko ci ñeneen summa min al ulamaai man jamaxa al arbaina fi usuli diin ginnaaw loolu am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ni ci wàllu arbain muy ñeent fukki xadis yi dañ koo dajale fi usuli diin maanaam dem ci usul diin mooy at tawxid al iman ñu dajale ci ñeent fukki xadis lépp di wax ci buntu booba maanaam ñeent fukki xadis yoo xam dafay ñëw di wax ci wàllu pas-pas wa baaduhum fi l furu am ñoo xam ni dañoo ñëw dajale ko ci li nga xam mooy al ahkam mooy yeneen àtte yi nga xam mooy àtte yi fiq ñu dajale ci lu mat ñeent fukki xadis rek ngir am ngëneelul loolee ñu saxal ci xadis boobee doonte xadis bu wér di la te ñoom ñu jàpp ni bu wér la wa baaduhum wala xëy na ñu teg ko ci wax gi ñu wax ni dañuy jëfandikoo xadis bu wér di ci li nga xam mooy fadailul amal ndax maanaam bokk na ci fadailul amal nga dajale ay xadis di ko jox nit ñi di ko jàng léegi nag xëy na la saxul mooy tënk ko ci ñeent fukk waaye aslu bi moom mooy jàllale xam-xam ci ñeneen muy xam-xam bu ñuy tutoon loolu moom sax na ci ahadis yi nga xam si ni yu wér la waaye adat bi moom moo saxut ci la wér léegi nag ñoom ñu ñëw kon mu nekk loo xam ne xaadisu daif waaye dañu jàpp ni jël adat boobu joxee ko ba tey lu baax la doonte xëy na tënku ci loola ba tey mënees na wax ni fiihi nazar kon mu ni moom cosa maanaam xadis yi moom moo ko yóbbu ci mbir yi mu ni kon suma min al ulama man jama arbain fi usul din wa baadu fi furu ñenn ci wàllu pas-pas ñenn ci wàllu fiq wa baadum fi jihaad ñenn ñi dañ koo dajale ci wàllu jihaad muy benn banqaas tamit ba tey ci li nga xam ne si moom mooy al furu di al ahkam wa baadum fi zuhdi ñenn dañ koo dajale ci wàllu dëdd wa baadum fi l aadab ñenn ñi dañ koo dajale ci li nga xam ne mooy al aadab ñu ay teggin al aadab al shar'iyya wa baaduhum ñenn ñi dañ ko dajale fil xutab ci ay ahadis yoo xam dafa ñëw ci wàllu xutab mu ni wa kullaha ñoom ñëpp kenn ku ne nga xam ni da ngaa jël benn wàll ci xam-xami lislaam nga dajale ci ñeent fukki xadis mu ni wa kullaha yooyu yëpp maqasidu saaliha ay jubluwaay yu baax la radiallahu an xaasidiha yàlla na yàlla gërëm ñi nga xam ni ñoom ñoo ko jublu dajale ko wa qad raaytu jamaa arbaina mu ni man dama gis dajale ñeent fukk ahamma min hada kullihi ci anam goo xam ne moo ëpp solo ci lii mooy ñii dañ koo dajale kenn ku ne dajale ko ci benn wàll man dama ñëw man dajale ci wàll bu ne moo am lu ma ca jël waaye benn bu ci nekk xadis bu ci nekk rek dafay nekk benn xaayida loo tax mu ni wahiya arbauna xadisan ñeent fukki xadis lay doon mustamilatu ala jamihi dalik yoo xam dafay làmboo loolu lépp maanaam ñeent fukki xadis yoo xam dañ ci gis yoo am ci wàllu usul diin la yoo xam ci jihaad la yoo xam ni maanaam ci li nga xam mooy ay furon mooy ahkaam fiqhiya loo xam ne ci aadaab lay wax kon loo xam ci zuhd lay wax muy dëddu loo xam ci ay xutab
muy yu bare bari daal yoo xam ni xadis bi ci nekk rek boo ko xoolee dañuy gis ni am na wàll gu mu làmbool nekk qaida amma wa kullu xadisin minha qaidatun azima loo tax mu ni xadis bu ci nekk ci yi ma indi benn régal la bu mag a mag min qawaidi diin ci régal yi diine nga xam ni mooy li ñu waxoon ci biir mooy min jawaami al kalim mooy baat yu gàtt làmboo maanaa yu bare bari wax gi ma wax ni innama al a'malu bin niyat wa innama li kulli imrin ma nawa loolu baat luy gàtt waaye lépp lu di ibaada dafay am ak alaaqa ak moom lënkaloog moom lu demee ko wax gi ma wax ne qul amantu billahi summa staqim waxal ni gëm naa yàlla summa staqim topp nga daal jub loolu diina ji lépp daf koo làmbo naka noonu man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd loolu qaida buy delloo bépp jëf boo xam ni tegewut ci ndigalal borom subhanahu wa taala wala ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon noonu la ko toppee ahadis yi nga xam ne moo ñëw ci téere benn bu ci nekk rek boo ko xoolee qaida amma la mooy ab règle générale la mu ne xad wasafahu al ulama borom xam-xam bi dañ ko melal bi anna madar al islam alayhi nii li nga xam ne mooy lislaam lépp dafay delluwaat ci moom maanaam xadis bu ci nekk boo xoolee dañuy gis ni borom xam ne dañ ko melal ni xadis la boo xam ne lislaam yépp dafay delluwaat masalan innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa loolu lislaam yépp lépp lu nit di def ci lislaam rek dafay delluwaat ci xadis boobu ndax amul lenn looy jëf lu may dañ cay séentu sa yéene bu yéene ja baaxee jëf ja baax ñu nangu la ko ci lislaam su baaxul jëf ja yàqu kenn du ko nangu ci lislaam kon da ngay gis ni xadis la boo xam ni madaarul islaam ali aw nisful islaam wala sax ñu ni génn wàllu islaam ñu wax ko ci xadis boobu aw sulusa wala sax maanaam ab ceeram aw naxwi zalik wala yu demenik yooyu nga xam ba xam ne dañ koy wax kenn ku nekk ak ca wàll gi nga xam ne moom nga jublu ci say wax summa altazimu ni ginnaaw loolu nag altazimu damay taqoo maanaam damay iltizaam maanaam warlu fi hadi al arbain ci li nga xam ne moom mooy arbain bi an takuna saxiixa mu nekk téere boo xam ni bu wér la maanaam ahadis yi ma ci rotal dafay nekk yu wér wa mu'zamuha li ci gën a bari fi saxiixay al buxaari wa muslim soo demee ci saxiix al buxaari ak muslim da nga ko cee fekk mu ne wa azkuruha damay tudd hadis bi mahzufatal asanid muy loo xam ni asanid yi muy càll gi chaîne bi nga xam ni moo lay àggale ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba àggalee ci matn bi nga xam ne mu ngay nett li muy xadis bi boppam damay dagg asaanid boobu mooy tarix boobu dama koy dagg maanaam daal di nett li mubasharatan ci saxaabi bi nga xam ne moo jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam damay dagg li dox sama diggante ak saxaabi bi nga xam ne moo nett li xadis boobu ñoom ñëpp daf leen di dagg muy càllal gi mu isnaad bi li yashula ngir mu yomb xifduha mokkal xadis bi wa yaumu mu gën a yaatu lintifaa njariñ li bihaa ci moom insha allahu taala ndax comme xadis la bu ndaw nga xam ni ñi koy jàng dëgg la mag ñi danañ ko yittewoo waaye mag ña nga xam ni daanaka mokkal nañ al asanid yittewoo nañ al asanid ñaare ñooña daanaka maanaam xam nañ ahadis yooyu wala boog buñ ko doon jàngit ak fàttaliku rek lay doon ci ñoom waaye ki nga xam moom moo soxla téere bi di ko mokkal di ko jàng dëgg-dëgg ñooñ ñu gën a féete ndaw ci wàllu xam-xam la ñuy doon te ñooñu xëy na xam asaan yi mokkal ko nekkul loo xam ni lu leen yitteel la ci waxtu boobu su ko defee ñoom bu ñu mokkalee matn bi rek mooy jubluwaay bi dëgg-dëgg su ko defee nag bu seen niveau seen mustawa yëkkati ko bañ war a xam loolu su ko defee mën nañ ko jàng feneen kon mu ni summa at wala utbiuha bi baabin fi dabtin xafi alfatiha mu ni dinaa ci toftal bunt boo xam ni damay maas li nga xam ni mooy baat yi nga xam dañoo xaw a nëbb mën naa nekk dapt ci maas ko wala dapt ci leeral li nga xam ne ay maanaam loolu xëy na mën naa am ñëkkut asli ba loolu moo ci nekk donte am na ay mutun yu bari yoo xam doo ci fekk loolu mu ne wa yanbaxi li kulli raagibin fi l axira mu ni dana yeey ci bépp aji xemmeem ci àlaxira an yaarifa hadihi al ahadis mu xam xadis yi lima stamalat alayhi min al muhimmat ngir li nga xam ne làmboo na ko ci mbir yu am solo waxtawat alayhi min al tanbih mu làmboo ko tamit ci yeete ala jamii taat ci mboolem topp yàlla yi wa dalika zahirun mu ni loolu de maanaam lu fés la liman tadabbarahu ñeel képp koo xam ne si nii seetantal na ko mu ni wa ala allahi ictimaadi mu ni nag ci yàlla laay sukkandikoo ilay tafwid yi moom laay wekk samay mbir wastinaadi ak sama wéer ci moom laay wéeru wa lahul hamdu wa nicma
mu ni ñeel na ko ak sant wa nima xewal mu ni wa bihi tawfiqu maanaam ci moom la ñuy sàkku ak tawfiq wala ismat akuk mucc mu nekk téere boo xam ne soo ko xoolee al imam an-Nawawi indi na ci ñeent fukki xadis ak ñaar kon tënkuwut sax ci arbain bi waaye indi na ñeent fukk ak ñaar ibnu rajab al-Hanbali yokk ci juróom-ñetti xadis mu nekk 50 xadisan mu indi ko tamit ci uslub bi nga xam ne moom la al imam an-Nawawi indee ay xadisam te mooy xadis bu ci nekk qaida boo ko xoolee moom mi ngi tàmbalee li mu yokk moom ibnu rajab rahimahullah di borom xam-xam bu mag ci alxanabila bokk ci ñi nga xam ne ndongay cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah di ku siiw ci wàllu jàngale li nga xam mooy fiq wala xawa am sax ci li nga xam ne mooy maanaam al qawaid al fiqhiya mu taalif ci téere bu siiw muy qawaidu ibnu rajab bokk na ci xadis yi nga xam ni yokk na ko ci mooy xadis boo xam ni qaida la ab régal la ci wàllu faraid mooy miras bokk na ci te moom mooy xadisu ñeent fukkeel bi ak ñett xadisu ñeent fukkeel ak ñeent ibnu rajab indi ko kon mooy ab qaida ci wàllu nàmpal mu indi tamit ñeent fukkeel bi ak juróom ab qaida ci xaraamal jaay loo xam dafa xaraama lekk mooy lépp loo xam ni dafa xaraam ñu lekk ko xaraam na nga jaay ko lu demee ni ki yàpp mbaam xuux dafa xaraama lekk du dagan nga di ko jaay doonte lekku ko du dagan nga di ko jaay doonte lekku ko bal du dagan nga dimbalante ña xam ñoo koy jaay yàlla na wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan képp koo xam ni dafay jaay lu xaraam moo xam mbaam sëf la maanaam du dagan nga jàppalante moom ndax daganul nga lekk seen yàpp bépp yàpp boo xam dafa xaraam bépp ñam boo xam dafa xaraam daganut nga lekk ko waaye daganut nga di ko jaay daganut sax yow mi nga xam ni moomoo ko nga jàppalante ka nga xam ni si nii daf koy jaay ndax yàlla na wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan mu indi tamit xadisu ñeent fukkeel bi ak juróom benn mu indi ci xadis boo xam ni qaida la ci wane ni lépp loo xam dafay màndale dafa xaram kullu muskirin xaram kon tamit loolu da ngay gis ni qaida la mu indi tamit ci xadisu juróom maanaam ñeent fukkeel bi ak juróom ñaar loo xam ni qaida la ginnaaw bi mu wane ni lekk yi da am na ci lu xaraam mu xaraam tamit nga jaay ko naan yi tamit wala boog lépp loo xam sax dafay màndale moo xam aw ñam la moo xam ak naan la dafa xaraam la nga xam ne moo dagana lekk nag mu indi ci loo xam ab qaida la pour wane ne xeer ca baaxut muy aw ñam mu ni ma mala ibnu aadam wi'aan charran min batni bihasbi ibni aadama akalatun yuqimna sulba maanaam kon wane ne xeer tamit ginnaaw bi mu amee lu mu xaraamal ci ñam yi ak ci naan yi la ca dagan mu ne xeer ca baaxut indi ab qaida amma ci wàllu googu bihasbi ibni aadama akalatun yuqimna sulbahu bi ci topp di xadisu ñeent fukkeel ak juróom-ñett mu indi ci ab qaida amma mooy dajale ci li nga xam mooy xisaalu nifaaq wala ñeenti xisaal min xisaali nifaaq ñeenti xas la min xisaali nifaaq maanaam pour wane ni képp koo xam ni melokaan yi ci xeeti naafiq yi daje na ci yow dagan nañu tuddale ab naafiq maanaam dagan nañu tuddale naafiq moo xam àgg na ci nag nga nekk naafiq boo xam ni bu génn ci diine nga wala sax defoo ci ak kufru lay génn ci diine waaye boo dajalee ñeenti melokaan yi ci melokaani naafiq moom day dagan nañu tuddale ab naafiq kaana munaafiqan xaalisan dagan nañu tuddale ab naafiq boo ci amee benn nag dañ lay wax ni kooku am na jikko ci jikkoy naafiq waaye kenn du wax ni kii naafiq la waaye soo dajalee ñeent yi moom dagan nañu tuddale ab naafiq donte sax nekkoo julit donte nekkoo sax li nga xam moo di yéefar juróom-ñeenteel bi ginnaaw ñeent fukk maanaam ñeent fukkeel ak juróom-ñeent mu indi beneen xadis boo xam ni maanaam qaida la ci wàllu tawakkul ci borom bi subhanahu wa taala juróom fukkeel bi mu indi xadis boo xam ni moom it qaida la ci wàllu li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla pour wane ni li nga xam ni mooy jaamu yàlla maanaam ci lu dul ay faraid muy zikur laa ci boppam maanaam nekk na loo xam ni bokk na ci li la gën a mën a dajaleel aw yiw gën laa mën a fàggul aw yiw mi albaqiyatu salihat li nga xam farata yi moom nit ki dafa ko war a def ala kulli xaal waaye li nga xam du ñu ay farata
nekk na lu baree baree bari loo xam kenn mënta def lépp léegi nag lan moo ci gën a yomb nga fàggoo ca ay yiw mooy jawaamiul xayri ci mbir yi nga xam ne duñu farata kon indi na ci jawaamiul xayri loo xam xaayida la nga mën ca fàggoo lu baree bari te loolu moom mooy dikru la tudd yàlla maanaam nga bañ a fexe ba saw làmmiñ du dañ di tooy ci tudd yàlla loolu boo teeluwaatee yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko ci xeeti zikr da ngay xam ne loolu lu wér la day gis mu indi la baat bu gàtt gàtt waaye daanaka boo ko seetee da ngay wax ni dajale na la mboolem lu yiw jëlal lu mel ni subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi maanaam nga wax subhanallah wa bihamdihi muy ñetti baat nga wax ko boole ci adada xalqihi maanaam yàlla fulal la ko lu toll ni ki limub mbindeef mi wa rida nafsihi ak ngërëmal boppam wa zinata arshi ak diisaay wax arsham wa midaadi kalimaati ak daayi baatam yi nga xam ne si ni yàlla wax ne ne xul law kaana albahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jinaa bi mislihi madadan bu fekkente ni géej gi bu nekkoon daa ñeel baati borom bi xul law kaana albahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albahru kon géej gi danañ jeex la nafida albahru walaw kaana albahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi maanaam njëkk ay baatam di jeex walaw jinaa bi mislihi madadan doon tax dañ ko yokkaat ful ko nga xam ni kon loola li mu làmboo ci ay ngëneel kenn xamut nu mu toll kon bokk na ci li nga xam daf lay dajaleel ay yiw ci mbir yi nga xam duñu farata moom mooy zikrullah kon mën nañoo taxaw fi incha allah ba beneen yoon ñu dugg ci xaalis bi nga xam moo njëkk ci gàttal incha allah